istaani murit kaay leen ñu waxtaane lu nuy taxa muslu seytaane bismillahi kay resaltaane jubal yoon ak di distaane murit kaay leen ñu waxtaane lu nuy taxa muslu seytaane de leen xool yoon te wattuy pax te wattum ndox mu mel ni sox xalam leen deende kon ngeen sax ci jàkk ak dox di distaane bu ngeen soobo bu leen mooy yoon wët leen ku xam mu ànd ak yéen bu leen koy fàtte yóbbalu leen ku yóbbalu moom du ñeetaani bu leen may fàtte kon duma dem ragal naa lool siraat manu jëm ëllëg fa ku bon di jooy ndeyam ku baax di fa bég bareetaane bu leen may fàtte kon duma dem ragal naa lool siraat manu jëm ëllëg fa ku bon di jooy ndeyam ku baax di fa bég bareetaane ëllëg la añuk murit di lewee fa aljana lay ngëneel di xewee nee naa foofee la waay di kawee na ngeen dëddu fii tayal waani muñal cig door ku lay reetaan bu yàggee gis ñu lay ñeetaan njaal benn ku murit yalwaan bu seexee dootu xaaraani ku bëgg nga neel yu doy yu ko yeew na sax di sikar ci biiru géew añ ak turu yàlla moom dafa teew dangay békk foo ko seetaane ku sàkkoo bay dafay naataan sikar mooy naan bu doy kéemaan sikarkat leeri buur lay naan ca kaasu góor ña lay naane ku sàkkoo bay dafay naataan sikar mooy naan bu doy kéemaan sikarkat leeri buur lay naan ca kaasu góor ña lay naane subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillah yaa xayra man naajaa wa man yuraaqibu salli alaa najmi muniir saaxib yaa xayra man naajaa wa man yuraaqibu salli alaa najmi muniir saaxib wa aalihi wa sahbihi ma'a salaam wal jinaani liyabu xayral kalaam liwajhikal kariim yabni lil jinaan zikraka bil qur'aani tayyiba janaan wa salliyan ala alladhi haaza tibaa al mustafaa wal muntaqaa wal mujtabaa wa salliman wal aali was sahaaba وبسقاء أخذ سقابة وبيبشر كل عام وسنة من بي يريد من تعالى عن سنة وبكتابتي يا ربي كل متال وجه ربي وبكلامي وبإشارة اهد مريدا يطلب الإنارة يا من يقول لي ما أختار صل على من اسمه المختار وصل من في آله وصحبه وحب يجعل من منير لحبه يا من بي يجيء لسنيه صل على نور هو الأمي والآل وصحبه ذوي الوجود مع سلام والقدس هودي يا مبيت القاد الأجور صل على من اسمه أجير مع سلامك بآلي معاه سحابي يا من دعائي سميع يا من له التسبيح والكفار صل على من اسمه جبار مع سلام بجميع الآل وصاب في الحال وفي المآل صلاة ذي العرش العظيم الأكرم على أبي القاسم ذي التكرم وآله وصحبه مع سلام كما بي مع
الدلال والسلام صلاة من وهب لي تفهيما على أبي السيد إبراهيم مع سلامي بآله الكرام وصحبه كما بهم هديت المرام صلاة من يجود لي بالطيب على أبي فخر الكرام الطيب مع سلامي لآله الكرام وصحبه كما تلا بالانصرام صلاة باق كان لي بطاهر على أبي نور البرايا الطاهر وعلي وصحبي بلا انتهاء مع سلام جالب ما يستهى ألقى سلام ذي البرايا الأنفعي على النبي ذي الأولى المشفعي وآله وصحبه كما محا